asalaamaaleykum tey dañoo bëggoon a ñëw ci ki nga xam ne day wax ne dafa bëgg ñu wax ci fase point bi nag nekk point bu am solo boo xam ne lu mat a bàyyi xel la yàlla dogal na yàggul dara def nañ ci benn vidéo ci chaîne boobu di Nihama TV di ci wax di wane ne ni nit ñi di doxee ci wàllu fase ak li yàlla jàngale du benn ndax dañuy wax ne yàlla moom dafa yombal sëy jafeel fase gaa yi nag ñoom dañoo yombal fase jafeel sëy yàlla dafa yombal sëy jafeel fase gaa yi ñoom ñu yombal fase jafeel sëy maanaam fase ci boppam dafa nekk mbir moo xam ne yàlla ni mu ko jàngalee ngir benn fase am rek jafe-jafe bu mat sëkk la te su ngeen ñëwee ci réew mi ak réew yu baree bari yoo xam ne dañuy tuddoo islaam te nekk ci lu ci bari ci njàngaleem ahlu sunna wal jamaa da ngay gis ne pour ñu wax ne sëy bi jeex na dafa yomb loolu ndax na bokk na ci li nga xam ne des fois da ngeen dégg nit ñi di ko wax ne jigéen soo ko waxee na ko fase naa la fase naa la fase naa la ba muy ñetti yoon sëy boobu day jeex yàlla dogal na ay jamono maa ngi seetaan benn genre reportage foofu ci Bangladesh ñuy wax ne ñoom dafa am lu ñuy wax triple talaq instantané muy comme wax bii nii rek triple talaq muy triple divorce instantané xam ni ngay waxee jigéen ji ne ko fase naa la fase naa la fase naa la ba muy ñetti yoon te dafa am lu ñu bàyyiwul xel mooy fase yàlla ni mu ko jàngalee ngir ñu comptabiliser benn fase rek day nekk ci diggante ñaari nit ñoo xam ne ñoom dañoo décider complètement ngir bàyyante ndax résistance bi ci boppam moo yombul xanaa mu nekk nit koo xam ne wala ñaari nit ñoo xam ne dañoo jël décision tas complètement ndax yàlla li mu jàngale mooy jigéen mu ngi ko wax ci surat 65 verset 1 yàlla dafa wax ne yaa ayuha nabiu ida talaqtumu nisaa fa tallixuhunna li hiddatihinna wa axsul hiddata wattaqullaha rabbakum laa tuxrijuhunna min buyutihinna wala yaxrujuna illa an yaatiina bi faahishatin mubayinatin wa tilka xududullah wa man yattaadda xududallahi faqad zalama nafsahu laa tadri laalla allaha yuxdisu bada dalika amra muy nekk surat 65 verset 1 incha allah référence yépp aussi dina ñëw yàlla dafa wax ne ay yow mi nga xam ne yow la ñu xibaar muy ay yow mi ñu soloo su ngeen ni boyal jigéen ñi xam nga baatu talaaq li muy firi mooy boyal mooy koo xam ne sa responsabilité jeex na ci moom jigéen nag soo ko fasee sa responsabilité du jeex ci moom lu dul ne dafa jàpp xidda ba xidda jamat xidda nag su fekkee koo xam ne par exemple dafa toll ci ménopause wala koo xam ne du gis baax moom xiddaam ñoom seen xidda maam ñetti weer la yàlla wax ne wallahi yaisna min al mahidi min nisaikum in irtabtum fa hiddatuhunna thalathatu ashhurin wallahi lam yaxidna loolu mooy ki nga xam ne ci misaal weesu na fi muy gisee baax ak ki nga xam ne maanaam moom du gis baax comme li ñuy wax aménorrhée kooku tamit moom ak ki nga xam ne dafa ménopausé ñoom ñoo yem ñoom seen durée d'attente maanaam 3 mois la su dee koo xam ne day gis baax ba tey li yàlla wax wal mutalaqaatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata xuruin loolu yàlla moo ngi ko wax ci suratu Baqara ay 228 yàlla di wax ne jigéen ñi nga xam ne dañoo nekk ay divorcé nañu yeeru ci seen bopp maam ñetti cycle menstruel mooy jigéen ñi nga xam ne ñoom dañoo toll ci gis baax su dee jigéen boo xam ne nag dafa ëmb moom xiddaam mu ngi yem ci su amee doom nga xam ne même su fekkoon ne sax bi muy xam na ngeen faral dégg ñu naan jigéen bu ëmb kenn du ko fase loolu wérul de jigéen bu ëmb sa responsabilité du jeex ci moom loolu mooy di wér maanaam mën nga ko wax fase naa la waaye soo ko waxee fase naa la day jàpp xidda te xidda jooju du mat lu dul ne dafa am doom moom la yàlla wax ne wa ulaatul ahmaal léegi mu ne ajaluhunna an yadaana xamlahunna loolu mooy li nga xam ne moom la yàlla jàngale su ama tamit beneen jigéen mooy jigéen boo xam ne ci misaal dañ koo takkoon te moom jotuñoo consommer mariage bi kooku moom du jàpp idda di yàlla di wax ci surat 33 aya 49 di wax ne yaa ayyuha alladina amanu ida nakaxtuma almuminat summa tallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fa ma lakum alayhinna min hiddatin taatadduunaha jigéen boo xam ne moom dañ koo fase te biñ koy fase fekkul ne maanaam consommé nañ mariage bi kooku moom du jàpp hidda
yii mooy li nga xam ne moom la yàlla jàngale. léegi nag jigéen boo xam ne moom dafa war a jàpp idda soo ko waxee ne ko fase naa la moom dafa war a jàpp idda ba mu mat ci la ñuy doog a comptabiliser benn fase. te léegi ci biir jàpp idda googa bokkut ak lii ni ñuy wax nag bu njëkk ba naan am na kilifa yi dañuy yebal ndaw si jox ko leetu soo demee ne ko soo demee joxal ñu ko sa waajur ñu ubbi ko liir ko gis na dañ koo fase. wérut de du islaam te dañuy wax ne ay kilifa ñoo ko daan def fii wérut du islaam loolu amul ci islaam. jigéen soo ko waxee fase naa la yàlla dala wax na la daal dafa wax ñu góor ñi ne leen ñi gëm ni laa tuxrijuhunna min buyutihinna. jigéen soo ne ko fase naa la doo ay xam ne amul ay fase naa la jëlee say bagage déedéet loolu amut. yàlla dana bu leen génnee ñoom jigéen ña ci seeni néeg te ñoom it bu ñu génn lu dul ne ku jigéen ka dafa def mbonte goo xam ne du leer la comme mu nekk lu mel ni njaalo goo xam ne dafa leer naññi ami seede leer ñu xam ne lii kat kii dafa njaalo ci lu amul benn sikki sàkk wala xeet lu mel loo xam ne daal faahisha la bu leer nag lu dul ne dafa jëf loolu yow bu ko génnee te moom bu mu génn ndax yàlla mu ne laa tadri laalla allaha yuxdisu baada dalika amra ndax xamoo ndax mën na am yàlla dana am lu mu yee ci diggante bi ginnaaw loolu. nga xam ne jigéen soo ko waxee ne ko fase naa la yow fi mu nekkoon fekkoon ne yéen a bokk ab néeg boobu yàlla dana wax yow ku góor ki ne la bu ko génnee te moom bu mu génn. nga xam ne mënoo faa nekk naan xaama yóbbu ko sama kër tàntaak xaaral ma dem dénkaane ko barab sàngama déedéet yàlla dana askinuhunna min xaysu sakantum na ngeen dëkkaale ak ñoom nga xam ne na ngeen leen dëkkal ñoom ci yéen fi ngeen dëkk na ngeen leen dëkkal ci ñoom fa ci yéen nga xam yéen ñu góor ñi yéen fi ngeen dëkk fa lay dëkk ba noppi it à vos frais nag nga xam ne yàlla loolu lay jàngale. léegi nag imaginer ñu ne la léegi fase nga ndaw si su ngeen bokkoo néeg mënoo koo génnee néeg ba yow yàlla dana la yow bu ko génnee te moom bu mu génn ndax yàlla mu ne mën na am mu am lu mu yee ci diggante bi am lu mu yee ci ginnaaw loolu. léegi nag gis nga ba keroog hidda jooju di mat li wax ne fa tallixuhunna li hiddatihinna wa ahsul hiddata wattaqullaha rabbakum su dee yaa ngi bàyyi xel yàlla dane yow bu ko boyal lu dul na hidda ja dafa mat te bu ne hidda ji nag na ngeen ko takk. léegi nag gis nga ba keroog mi yegg ca hidda ja di mat su ngeen séqaatee su ngeen delluwaatee loolu kenn du ko comptabiliser comme fase. balaa ñuy mën a comptabiliser fase mooy ñu dem ba hidda ja mat su hidda ja matee ci ngay doog a woo seede moom la wax ne fa ida balagna ajalahunna fa amsikuhunna bi maarufin aw faarixuhunna bi maarufin fa ashhidu zawaya adlin minkum mu nekk ci surat 65 verset 2. léegi nag gis nga lu mel nii mooy am benn yoon am ñaari yoon am ñetti yoon ñu doog a wax ne sëy boobu jeex na. léegi ñaata sëy la nit ñi xam yuñ wax ne jeex na yoo xam ne demee na nii nga xam ne sëy balaa ngaa woo seede idda ji dafa mat fii nag dañ naan la fase naa la xaaral ma dem wut ay seede léegi ñu wax na fase naa la loolu wérul de soxna sa da nga koy fase mu jàpp idda ca kër ga doo ko génnee su dee benn néeg ngeen amoon ca néeg ba doo ko génnee te moom du génn te it doo ko xatal loolu it yàlla da ko wax bu ko xatal yooyu yëpp yàlla da koy wax ba loolu nag dem ba mat sëkk nga woo ay seede ci la ñuy doog a comptabiliser benn loolu nag mii benn ñaar ba ñett ci la sëy bi di doog a jeex. ñaata sëy ngeen xam mu demee noonu ñaata sëy la ñu jeexal te mu jeexee ci nii ñaata ngeen ci xam lii nag ab question la incha allah di xaar gars yi seen tontu liñ ciy wax ñu xool ndax sëy bëri na sëy yu ñu jeexal ñoo xam ne am nañuy njaboot dem ba doon ay mag ñu naan leen sëy bi jeex na des fois ñu bëggante waat sax waaye dañ naan leen sëy bi jeex na ndax dañ koo jeexal ci li yàlla jàngale waaye dañ koo jeexal ca ñoom la ñuy wax loolu nag ab question la boo xam ne moom lañ tëral nii di xaar nit ñi ñoom lan lañ ciy indi ngir mu nekk loo xam ne dina jur beneen jàngat ci nit ñi ñu xoolaat li yàlla jàngale ak li nit ñi jàngale macha allah jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum